Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bii di English Class TV ngir jàng anglais jaaree ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba. bii nag mooy ñaareelu vidéo bi comme niñ leen ko waxee woon ci bi weesu woon waaju ci English grammar di nga xam ne mooy temps yi bi jiitu woon nag leeraloon nañ ci lu bari mu toll woon nag daanaka 28 minutes yaakaar naa bu fekkee seetaanagoo ko mën nga dugg nga xool fi ñuy jàngee ñeenti temps yi nga xam ne moo jiitu ci anglais muy present tense yi li ñu waxoon foofu mooy danañu compléter yeneen ñaar yi nga xam ne moo des muy beneen type bi ci topp muy 4 past yi comme li nga xam ne la ñu defoon ak 4 present yi nga xam ne moo jiitu woon leeraloon nañu ko foofu nag la leeral yi gënoon a yaatu vidéo boobu moo gënoon a gudd ndax moo nekkoon base bi lépp loo xam ne la ñu war a xam ci lu aju ci baat yi ci verbe yi foofu lañ ko jànge woon fii lan la ñuy def lu yomb lay nekk mooy ci temps past yi jàppal ne li nga war a réglaat mooy la nga jàngoon ci auxiliaire yooyu la ñuy yóbbu ci past loolu rek moo ci sensé lan mooy des nag kanaa wax la temps bi ci tur bi ci past bi ak lan lañ ci jublu ci wolof incha allah. lan mooy foo past yi ñeenti temps yi nga xamante ne mooy temps past yi comme ni ñu ko defee yi jiitu woon muy temps présent yi mooy past simple past continuous past perfect past perfect continuous ci yoon bu gën a yomb nag ci technique boo xamante ni wala ci texte boo xamante ni dina xorom waaye moo lay dimbale nga xam temps yëpp bu nekk liñ ci jublu bàyyi la xel past simple moom moo lay jàngal yeneen yi des comme niñ ko waxee bi wees woon present simple moom moo am droit jël verbe yëpp lépp loo dégg auxiliaire yëpp muy to have di to be wala muy modal verbe yi lu demee ni can wala muy ordinary verbe yi lu demee ni understand ba mu jeex yépp ci mën a dugg xam nga ni nga mënoon a waxee ne I go to school ci present simple noonu nga mënoon a waxee ne I can go mën naa dem ci present simple noonu nga mën a waxee ne I have a book am naa ab livre ci present simple noonu nga waxee ne I am Mr. Ba man la Mr. Ba ok kon loolu yëpp ci present simple la aju woon lépp lu nekkoon ci present simple nag mën na ñëwaat ci past simple déglul bu baax lépp lu ñëwoon ci present simple mën na ñëwaat ci past simple maanaam temps yooyu boo leen yóbbee ci past yëpp applicable nañu ak past simple mooy ni nga waxee ne dem école noonu nga mën a waxee ne demoon école ni nga waxee ne mën a dem école noonu nga mën a waxee ne mënoon a dem école ni nga waxee ne man la woon student maanaam I am a student man ab jàngkat la boo nekkee jàngalekat noonu nga mënoon waxee ne I was a student man jàngkat laa woon ok ni nga mën a waxee ne am naa téléphone noonu nga mën a waxee ne amoon naa téléphone gis nga kon lu nekkoon ci present simple rek mën na ñëw ci past simple ok waaye lan la ñuy soxla gën koo leeral fii ñu jël auxiliaire yi ba pare doog andi moom exemple am bi lu ñu waxoon ci present simple ci verbe to have ak verbe to be la ñuy waxaat rek ci past simple muy lan bi ñu ko waxee wala ni ñu ko conjugué woon ba mu jeex xamoon nga ko boo seetaane vidéo boobu ok dañu jël verbe to have muy auxiliary boobu I had muy amoon na we had ñun amoon nañu you had yow amoon nga you had yéen amoon ngeen they had ñoom amoon nañu he had moom amoon na she had moom amoon na it had loolu amoon na li ci yomb mooy règle yi ñu doon appliquer ci present simple du ñu fekk ci past simple waaye am leneen lu jar a bàyyi xel bu baax a baax muy lan muy had gii ma wax léegi ñaari jëfandikookaay lañ koy def benn bi mooy ci past simple day nekk mean verb I had boo ko waxee jublu ci amoon naa da ngay indi tur ba comme I had a book I had a pen gis nga bu dee ni amoon naa nga ci bëgg a jublu mais nag had dina ñëw ci kanam ci yeneen temps yi ci kanam di ñëw muy ci past perfect di nga ko fa gis ok bu boobaa du tekki amoon naa de beneen verbe ba nga xamante ni la ñu indi moom mooy tax a jóg wax ji bul fàtt maanaam distance boobu bul ko fàtte maanaam had foo ko gisee bu dee verbe moo ci topp verbe ba moo tax a jóg wax ji waaye had taxul jóg wax ji had dafa ñëw rek pour dimbale ko muy auxiliaire yi waaye had boo ko gisee noo topp ci mooy loola la ñu amoon boobu ba had du nekk auxiliaire yi mean verb lay nekk ok loolu mooy ci temps past bi moom benn melo rek la am muy to have muy had
ci yëpp li ko do commencé ci I ba ci it bu ñu demee ci verb to be nag muy I was moom ñaari melo la am I was man nekkoon naa I was nekkoon naa we were ñun nekkoon nañu you were yow nekkoon nga you were yéen nekkoon ngeen they were ñoom nekkoon nañu he was moom nekkoon na she was moom nekkoon na ku jigéen ki it was loolu nekkoon na plus nag noo ya nga xam ne lañu nekkoon moom itam saa boo gisee I was wala we were maanaam was wala were beneen verbe topp ci baal xel ne verbe boobu moo tax a jóg wax ji waaye nekkul was gi wala were gi ok bu boobaa auxiliaire lay nekk mais bu dee ni tur moo ci nekk nag moo ci topp xamal ne loolu du nekk auxiliaire foofu mooy verbe d'action bi du dimbalul kenn moom moo tax a jóg wax ji comme kii jàngale ni muy waxee ne I was a student mooy nekkoon naa ab jàngkat now I am a teacher mooy léegi man ab jàngalekat laa kon was plus student bu boobaa loolu tur la kon was bu boobaa du nekk auxiliaire yi day nekk min verbe moo tax a jóg wax ji waaye boo bëgg a wax ne I was speaking dama doon wax was taxul jóg wax ji day speaking moo tax a jóg wax ji kooku mooy ñëw sax ci deuxième position bi nga bàyyi xel bu baax gannaaw bi ñu conjugué ñaari auxiliaires yi ci past muy to have mu nekk had ci benn melo bi to be mu nekk was ak were ci ñaari melo dañuy indi benn verbe boo xamante ni day nekk modal verbe ak beneen verbe boo xam ne day nekk ordinary verbe nga xam ne kon present comme ni nga xamee ne past simple bi yëpp la mën a jël bu ñu jël comme kenn ñu yóbbu ci past I could mënoon naa we could ñun mënoon nañu you could yow mënoon nga you could yéen mënoon ngeen they could ñoom mënoon nañu he could moom mënoon na she could moom mënoon na it could loolu mënoon na could googu nag dara du ci toppaat lu dul verbe waaye non mënul ci toppaat de déedéet mënoo wax I could student déedéet mënoo wax I could teacher déedéet mënoo wax I could Sénégal déedéet mënoo wax I could Modou mënoo wax I could Europe wala Africa could bu ñëwee dara du ci toppaat du benn verbe boo xam ne min verbe bi muy ñëw ci lan dama bëgg a wax ne pourtant mënoon naa laa woo de I could call you mënoon naa laa woo de mënoon naa dem de pourtant I could go waaw pourtant mënoon naa wax ak moom de I could talk to him bu dee góor buy jigéen ma ne I could talk to her mënoon naa wax ak moom bu dee ñu bëri ma ne I could talk to them mënoon naa ak wax ak ñoom pourtant mën na ma laa jox de wala mënoon naa laa jox I could give you kon gis nga could ba mu ñëwee ay verbe ka ci ñoo ci topp waaye nag noo du ci topp kon gis nga modal verbe bi ni mu wuutee ak ñaari auxiliaires yi ñaari auxiliaires am na ñaari position yu mën a def benn bi mooy had bu fekkente ne nee naa la verbe moo ci topp verbe boobu moo tax a jóg wax ji kon mën na jël verbe had bu fekkente ne tur moo ci topp had moo tax a jóg wax ji kon gis nga mën na jël ñaari was nee naa la bu fekkente ne verbe moo ci topp verbe boobu moo tax a jóg wax ji waaye ci temps past continuous la waaye was bu dee tur moo ci topp kon non moo ci topp boobu ba was moo tax a jóg wax ji du nekk auxiliaire yi day nekk min verbe ci past bi muy nekkoon could nag benn ci mën a topp muy verbe ka ci waaye non mënut ci topp yaakaar naa leer na ok ñu jël beneen verbe bi nga xamante ni dina yomb ci lan ci niñ koy conjuguer waaye jëfe gi mooy dañuy dugg ci beneen xaaj mooy ni ñu doon waxee ne regular verbe ak irregular verbe bu dee da nga am baat boo xam ne ci regular verbe la bokk mooy yi nga xam ne du soppeeku past bi lañ ci dolli id exemple lan ni ñu jël call call mooy woote mooy to call called mooy woote woon ok dama bëgg a wax ne woote woon naa I called mooy woote woon naa we called ñun woote woon nañu you called yow woote woon nga you called yéen woote woon ngeen they called ñoom woote woon nañu he called moom woote woon na bu dee góor she called moom woote woon na bu dee jigéen it called loolu woote woon na bu dee loo xam ne nekkul nit ok ci past bi benn melo rek lay am du jël s règle boobu newoon naa la ci leçon bi weesu ci present simple kese lañ ko war a appliquer léegi called nag moom mooy bi représenté yi bépp verbe boo xamante ni regular verbe la ëddee rek lañ ci dolli bu ñu jëlee beneen boo xam ne irregular verbe la problème bi mooy ni nga koy nattalee day aju rek ci verbe boobu nu mu mel waaye da nga naan
wala da ngay jàpp ne yeneen changement dafa am ci yeneen verbe yi mu ngi aju si verbe bi nga jël rek. dañu jël go mooy dem past bi mooy lan went fii la jafe-jafe bi nekkee mooy verbe bi mu war a yóbbu si past simple lan moo war a nekk forme pastam loolu lay wuti ba pare moo tax pour nga jàng regular irregular verbe bi liste boobu dafa baax te mën na la dimbali incha allah dinañ ko def ci yoon bu gën a yomb pour nga mën ko comprendre ban technique ngay def ba mën ko mokkal ba mën ko mémoriser si sa xel mi. léegi boo xamee forme bi muy jël ci past bi rek yomb na dara du ci doleeku dara du ci wàññeeku lan laa wax go lay jël ñu ne past bi mooy went ma ne demoon naa I went demoon naa we went ñun demoon nañu you went yow demoon nga you went yéen demoon ngeen he went moom demoon na she went moom demoon na bu dee jigéen gi it went loolu demoon na da nga bëgg a xam went lan moo ci topp comme ku doon wax ne demoon naa école démb yesterday I went to school démb demoon naa école we went to school demoon nañu école you went to school yow demoon nga école you went to school yéen demoon ngeen école they went to school ñoom demoon nañu école he went to school moom demoon na école she went to school moom jigéen ko demoon na école it went to school loolu demoon na école nee naa la nag partie bi rek moo si jafe mooy ci irregular verb man verbe bi may jëfandikoo lan mooy forme bi ci past simple boo ko amee ba pare gis nga li ñu leeral ni yëpp nag xam nga ci ban temps rek lañ la ajoom mooy ci temps bi ñu nekk nii waaye yeneen yi des ak yomb sax nañu dem ci yooyu ok ñaareel bi muy past continuous lan mooy past continuous past continuous nag am na lu ma junjoon ci njëkk may wax bii nee naa la jàppal ci past simple ne si ngay liggéey yeneen yu des ñu bëri duñ ci bàyyi xel jafe gi nekkul ci grammar bi ci seetantal bi rek lay nekk des fois gis nga boo xamee past simple jàppal ne pour nga mën a liggéeyee past continuous ak past perfect continuous baat bi da ngay dool beneen partie verbe bi mënul ñàkk mu nekk past simple benn partie bi nag mooy nekk past si temps boobu ok mu indi benn texte boo xamante ni comme moom laa lay wax dina xorom waaye moo lay dimbale mu ngi mel ni nga doon dox rek ban naa ji dem kër ga di nelaw ñu woola ngay nelaw ñu woola añ ngay nelaw yeewu fekk ñu añ ba pare nga jóg dem bay raxasu pour bëgg a añi ñu lay ree gis nga wax jooju ma tënk moo indi temps yëpp exemple bu ma ne I came home lately yesterday temps bi lan la past simple when Fatou called me for lunch bi ma Fatou di woo añ booba I was sleeping dama doon nelaw gis nañu past continuous ci I was sleeping by the time I woke up man daal gis nga ba may yeewu rek they had eaten the lunch ñoom lekk nañu añ ba may yeewu fekk nañu lekk ko kon man yeewu naa past la waaye fekk naa lu njëkk past boobu maanaam lu njëkk sama yeewu fekk na ñoom ñu añ kon mooy past perfect gis nga léegi lan moo des past perfect continuous they had been laughing at me ñoom de booba dañ ma doon ree keñ when I washed my hands for the lunch bi ma raxasoo ngir añ bi ñu xam ne ñoom añ nañ ba pare léegi di ma ree kon xoolal temps yi xoolal wax ji démb dama yéex a ñëw sama kër suñu kër dama yéex a ñëw ba ma faatu di woo añ woo gi ma faatu doon woo boobu loolu weesu na léegi nag I was sleeping dama doon nelaw by the time I woke up mooy past to wake up mooy yeewu moo ne ay wake up mooy yeewu na ay woke up muy yeewu woon na foofu tamit dina am lu ñu ci leer ci diggante wolof ak anglais lan moo tax nga mën a wax ne woke up mooy yeewu na ba léegi yeewu na muy ñaari lu mel ni ñaari past la wala yoo xam ne dañoo wuute by the time I woke up ci waxtu bi may yeewu rek they had eaten gis nga had ci past la they had eaten the lunch ñu indi participe passé to eat muy eat ñoom lekk nañu añ ba gis nga yemuñ ci de they had been laughing at me dañu nekkoon di ree
mais kañ lañu nekkoon di ma ree mooy seen past dañu nekkoon di ma ree ci ban jamono when I washed my hands ba ma raxasee samay loxo for the lunch ngir añ bi dama xamul ndax di nga comprendre li ma jublu ci wax ji léegi temps bu nekk moom ngay sàmmwante ci texte bi moo lay dimbale nga comprendre lan mooy temps yooyu léegi fu ñu tolloon ci past continuous ok léegi xoolal phrase bi when Fatou called me ba ma Fatou di woo booba I was sleeping léegi was gi nag fan lañ ko jëlee bul fàtte ne ba ñuy conjuguer ñaari auxiliaires yi to have ak to be ci to be gisoon nga was ok dama doon nelaw I was sleeping waaw dama doon nelaw ñun dañu doon nelaw we were sleeping ñun dañu doon nelaw de yow da nga doon nelaw you were sleeping yow da nga doon nelaw di yéen da ngeen doon nelaw di you were sleeping yéen da ngeen doon nelaw di ñoom de dañu doon nelaw they were sleeping ñoom dañu doon nelaw waaw moom da doon nelaw de moom góor gi he was sleeping moom da doon nelaw moom jigéen gi da doon nelaw di she was sleeping moom da doon nelaw loolu de da doon nelaw yow it was sleeping loolu da doon nelaw loolu mooy past continuous waaye nag du jël modèle comme ni nga xam ne past present continuous du jëlu doon benn modèle du ñu wax ne I am Ken duñ ko wax noonu niki noonu du ñu wax I was Ken bu dee ci modèle boobu du ñu ko jël waaye ordinary verb bi kese la ñu jël yaakaar naa loolu leer na loolu mooy past continuous mooy jëf joo xamante ni mu ngi mel ni mu ngi continuer waaye ci ni nga koy nettalee ci action dafa am beneen boo xamante ni tam dafa ànd ak moom ci past bi boobu ban la xam nga exemple ma jël when Fatou called me loolu ban past la pourtant past simple la kon neewoon naa la ci past simple moo lay gunge nga jàng yeneen past yi xoolal I was sleeping phrase bi past simple ñëw na fi njëkk sama past continuous di ñëw when Fatou called me mooy Fatou woowoon na ma loolu weesu na woo na ma loolu past simple la ñu dem ci ñetteelu temps bi mooy past perfect comme ni ñu ko xamante by the time I woke up ci jamono bi ma yeewoo xoolal baatu woke up loolu mooy past simple bi pourtant mooy ñuy dimbale pour ñu mën a jël past perfect bi ndax lu tax mooy past si past maanaam dafa am lu njëkk li weesu li may nettali loolu mooy li ko gën a yàgg beneen exemple mu ngi mel ni boo àndoon ak xale muy tëb rek ne ko defal ndànk balaa nga daanu mu dem ba si kanam mu daanu léegi bu daanoo past na léegi wax bi mu ko doon wax defal ndànk balaa nga daanu loolu mooy past perfect bi léegi moom daanu bi mu def nag loolu mooy past simple bi ndax njëkk alerte yi nga ko doon jox loolu moo jiitu woon léegi fii tim boo xoolee boo ne by the time I woke up si jamono bi nga xam ne laa yeew mën daal dama yeew rek fekk ne they had eaten the lunch ñoom lekk nañu añ ba they had eaten the lunch gis nga kon njëkk may yeewu man te pourtant maa ngi nettali sama ne yeewu naa ba pare parce que su ma yeewu nekkul ne dama continuer di nelaw yeewu naa ne loolu past la waaye nag am na lu ko jiitu mooy ñoom fekk añ nañu ba pare ndax bu ñu añu nga doon ba pare su ma yeewoo dinaa gis añ bi ok ban dañuy jël kon ñu continuer ci they had eaten lekkoon naa di I had eaten the lunch I had eaten the lunch eaten eat mooy lekk eaten ba léegi mooy lekk waaye ci temps bi day ànd ak ñaari present perfect buñ ko jëfandikoon ci bi weesu comme I have eaten waaye past perfect ci temps bi dañ ko siy jëfandikoo ba léegi muy I had eaten mooy lekkoon naa we had eaten mooy ñun lekkoon nañu you had eaten mooy yow lekkoon nga you had eaten ba léegi yéen lekkoon ngeen they had eaten mooy ñoom lekkoon nañu booba maanaam fekk nañu def loolu ba pare he had eaten mooy moom lekkoon na she had eaten ba léegi mooy moom lekkoon na bu dee jigéen gi it had eaten mooy loolu lekkoon na yaakaar naa kon loolu dina yomb pour nga comprendre ko ndax dana jël modèle déedéet du ñu wax I had could wala I had couldn't wala I have could déedéet bu dee modèle boobu dañu ko jël kon ci ordinary boobu rek lañ ko war a jëlee ñu dem ci beneen bi nga xam ne moom mujj mooy past perfect continuous mooy lan ba léegi temps yi bul fàtte comme niñ ko waxee woon ci present temps yi ci tense yi maanaam present tense yi ne ñoom ñooy bokk ni nga déggee continuous gi ak perfect bi dañ fi ñëwee ba léegi auxiliaire bi dafay ñëw mais ci temps past bi comme niñ ko conjugué woon léegi bi ñuy conjugué auxiliaire yi xaat boobu gis nga ko ci biir waaye participe passé to be bi tim day ñëw ba léegi mooy been nga xam ne forme bi du changé si ñaar yooyu noonu
waaye temps bi mooy sensé comme ça bii nekk past waaye bële moom comme que participe passé la mën nañuy wax ne past participe passé dégg nga ok mooy they had been laughing they had been mooy ñoom nekkoon nañu they had been laughing at me ñu nekkoon nag di ma ree they had been laughing at me gis nga when ci ban jamono kana when I washed gis nga fii washed mooy temps past bi bu dee wash mooy present bi maanaam I wash my hands when I want to eat bu may lekk bu mu bëgg lekk damay raxas samay loxo léegi raxasoon naa sama loxo I washed léegi kon lii past simple la gis nañ ko mu dikk dimbali ñu ci past perfect continuous ndax moo ñu dimbali ñu xam ne past la ñu am bala ñu am past nag mënul ñàkk benn bi nekk past simple ba pare beneen past bi ñëwaat gis nga they had been laughing at me ñoom dañoo nekkoon di ma ree when I washed my hands for lunch ba may raxas samay loxo gis nga ngir añ fekk ñoom lekk nañ ko pare léegi ñu conjugué ko ok I had been laughing maa ngi nekkoon di ree booba we had been laughing ñun ñoo ngi nekkoon di ree booba you had been laughing yow yaa ngi nekkoon di ree booba you had been laughing yeneen a ngi nekkoon di ree booba they had been laughing ñoom ñoo ngi nekkoon di ree booba he had been laughing moom moo ngi nekkoon di ree booba she had been laughing moom jigéen googu moo ngi nekkoon di ree booba waaye it had been laughing loolu mu ngi nekkoon di ree booba yaakaar naa leer na ok ci noonu nga koy conjuguer wala noonu nga koy continuer ci yeneen verbe yi nga xam ne moo des xamal lan mooy participe passé ci verbe boobu nga ñëw rek boole ko ak auxiliaire yi nga amoon ci gàttal lépp bu dee ci forme yi ni ñu koy créer da ngay jàpp ne temps présent yi bu weesoo trois yi nga xam ne moom mujjoon muy present simple ak present continuous ak present perfect continuous boo leen bëgg yóbbu ci past ci forme bi auxiliaire bi rek ngay yóbbu ci past waaye main verbe bi doo ko yóbbu ci benn doo ko toxal maanaam baat bi ni mu meleen rek noonu lay mel exemple bu tuuti ci loolu nga comprendre ko maa ngi nii di wax exemple ci loolu nga comprendre ñoom ñaar ñu leen dëkk lëkkalee present yi ak past yi I am speaking maa ngi nii di wax mooy present continuous past continuous bi dara du ci dolleeku dara du ci wàññeeku lu dul ne I am ngi lay yóbbu ci past muy I was speaking kon gis nga speaking gi nekkoon ci I am speaking moo nekkaat ci I was speaking I gi changé wul gis nga kon was gi rek moo ñëw jël place u am gi ba ci present perfect I have spoken mooy waxoon na past perfect I had spoken booba waxoon na wala maa ngi nekkoon di wax wala waxoon naa booba I had spoken present perfect continuous I have been speaking booba daa fekkoon maa ngi doon wax I have been speaking maa ngi daa fekkoon booba maa ngi wax past perfect continuous I had been speaking booba maa ngi doon wax ba léegi ci temps yi nag noo leen di tekkee ci wolof dafay xaw a jege boo ko jàngiwul ci anglais bi doo ko comprendre maanaam dégg bi day jëfe lool nga def ko ci wolof waaye boo ko yóbbu ci anglais bi dafa yomb ci yow pour nga mën ko comprendre yaakaar naa di nga comprendre leçon bi fii la ñuy yem ci lépp loo xamante ni soxla nga ko ci yeneen leeral wala benn phrase bu ñu jëfandikoo wala baat boo xamante ni war nga ko mën a laaj mën nga ko bind ci commentaire incha allah bu vidéo bi amee solo ak yow mën nga ko like niki noonu boo xamee ne mën na jëriñ keneen mën nga ko yónnee waaye itam di partager yeneen vidéo yi fexe itam xool bi jiitu woon ci bii te nga xaar beneen bi nga xam ne mooy ñëw mooy future tense. Thank you so much fii la ñuy yem ngeen àndoon ci ak Mr Ba ci seen YouTube bi di English Class TV to learn English with Mr Ba. Thank you so much. Bye.